asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu ku ci nekk ci yéen ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di la jox sa wàccuwaay te naan la dal la jàmm ci man la kan tey nag ki ñu bëgg a waxtaanee mooy sayyidatu nisa al janna al batul Az-Zahra abiha suñu waxee tur yooyu rek xel day dem ci Fatima Bint Mouhammad di juróomeelu doom yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ak suñu yaay Khadija radiyallahu taala anha yonant bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na yeneen doom yu jigéen yu mag Fatima waaye moom li tax ñu tànn ko mu doon ki nga xamante ne moo matal ngëmam ki nga xamante ne muy njiit muy kilifa jigéenu aljana yi du hasard ulema yi dañuy mentionné ñaari raison benn bi mooy Fatima moom mooy ki nga xamante ne moom moo màgg ak yaayam Khadija radiyallahu taala anha ndax ñoom askanu naar yi bu ñu jëlee doom dañ koy jox ñu nàmpali ji ko mais Fatima moom yaayam moo ko nàmpal Khadija radiyallahu anha moo ko nàmpal te suñu yaay Khadija radiyallahu taala anha dafa bokk ci jigéenu aljana yi jigéen yi nga xamante ne dañoo matal setal seen ngëm cliqueel fii ci kaw boo bëggee seetaan jaar-jaaru suñu yaay Khadija radiyallahu taala anha ulema yi nee nañ comme Khadija moom moo nàmpal Fatima moom la ñu nàmpal ci doomam yi moo gën a ndiru yaayam mu jël ay jikkoom jël mbaaxam jël gëm-gëmam daal. beneen raison bi tax ñu taamu ci Fatima dañuy wax ni moom rek moo nekkoon ak papaam ba fa kenn nekkulee woon bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñàkkee suñu yaay Khadija radiyallahu taala anha bi mu génnee àdduna moom ak baayam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom rek ñoo nekkoon ci kër gi subhanallah. xalaat leen taxawaay bi mu war a taxaw papaam te bu leen fàtte ne Fatima juróomi at la amoon mu taxawu ko di toppatoo papaam nekk ak papaam ñoom ñaar doomu ci kër gi papaam di dund lu metti ndaxte at boobu dafa tiisoon loolu ci suñu yonante sallallahu alayhi wa sallam ndax si la ñàkk Abu Talib teg ci tuuti ñàkk tamit Khadija radiyallahu taala anha moom Fatima radiyallahu taala anha moo ko doon dëfal di ko conforter jël place su yaayam di ko wéttali mu metti woon loolu lu fa la jëlee tur boobu nag ñu naan ko abiha yaayu baayam subhanallah mu bëggoon nag papaam bëgg ko ba niroog moom si jikko niroog moom ci kanam gis nga Fatima radiyallahu taala anha li tax ñu ko doon woy Az-Zahra muy ki leer ki kanam gi leer ndax baay ji sallallahu alayhi wa sallam kanam gi comme xamaruun comme weer bu leer weer bu fees ndax leer ak yanj moo tax suñu yaay ji Aïcha radiyallahu taala anha nee na moom musul gis ku niroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ci jikko waxtaan ci lépp li yàlla bind gisul ku ci niroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mel ni Fatima radiyallahu taala anha moom suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha mooy nettali nee na Fatima radiyallahu taala anha su duggaan ci néeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy dem kattanu ji ko daal di koy nuyu daal di koy fóon si jëbi daal di jàpp loxoom yóbbu ko ba fa mu toogoon daal di ko fay teg mu toog alayhi salaatu wasalaam ndax warmaal ni mu ko bëggee pour wane rek fu mu ko teg fu mu ko estimer mën nañ ne c'est normal ndax doomam la doomu Khadija radiyallahu taala anha la waaye déet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañu Fatima mooy sayyidatu nisa aljanna moom mooy njiit bi moom mooy kilifa jigéenu aljanna yi moom dafa defar diineem fii ci àdduna ba pare daal di dem jiite ji jigéen ya ca àjjana subhanallah moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon ko cër tax na ku nekk ñëw na ñaan si soxna Fatima radiyallahu taala anha jotoon na ay ñaan yu bari ci ay saxaaba yu baax saxaaba yoo xam te ne dañoo amoon alalu àdduna dañoo amoon dunya waaye am tamit alaxira waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ali radiyallahu anhu la tànnoon ki nga xam te ne moom moo ko woowee boppam bu ñu jógee hijra moo ko woowee boppam ne ko kii mooy rakkam rasul sallallahu alayhi wa sallam dafa doon wax Ali rakkam la di ko woowee rakkam ba ay man ne ko loolu nu mënee nekk mu ne ko kii laa def sama rakk après hijra rakk mooy ay frère lañ frère ci yàlla ay mbokku jullit ay frère jullit maanaam frère spirituel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ali la tànnaloon doomam Fatima moo tax bi Ali ñëwee di ñaan si Fatima radiyallahu anha dafa ñëw toog kersa jàpp ko mu xaw a nerveux toog mënul wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xëy na da nga ñëw ñaan si Fatima mu ne ko waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan nga yore mahr mooy dot bi moom yorewul dara benn bouclier rek la yore woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal nga jaay ko boo ko jaayee nga ñëw indi ko mu nekk sa mahr sëy bu simple sëy bu ñu mettilul
am baraka. jamono yi islam doonoon lu bees benn bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos naa toog jàkkaarloog kaaba gi di julli Abu Jahal Hukba ak Shayba ñu xool ko ñu gis ko foofu ñoom ay noonu yonent bi lañ ñu gis ko muy julli Abu Jahal daal di ne tey ñoo jël ndax dafa amoon benn gëlëm bu dee woon foofu biir yeeg mbàq yi affaire yooyu yàq yi najaasa yi nekk foofu mu ne tey ñoo jël lii daal di koy sotti ci mbagg yonent bi daal di koy sotti ci gannaawam ndax ñu mën ko humilier daal Hukba daal ne moom moo koy jël dem def ji daal di dem def ji ko daal di jël salte yi biir yi najaasaa yi yëpp daal di ko koy sànni bu mu sujjootee xalaatal Fatima xale bu ndaw la woon boobu mi ngi tolloon ci juróom-ñaari at mu gis loolu mu gis liñ def papaam xol bi jeex mu commencé jooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa tabki inna allaha naasirun abaki bul jooy fompal say rangooñ yàlla dina may sa papa ndam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buggul lu metti Fatima radiyallahu anha mu daal di yëkkati ay loxoom daal di ne allahumma alayka bi Abu Jahal allahumma alayka bi Uqba allahumma alayka bi Shayba loo ci gis ñetti ñooñu keroog Badar ñoo njëkk laal suuf. bëgg bu sincère bëgg bi foor bi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam amoon ci Fatima radiyallahu anha taxoon na ba daanu ko rek topp ci lu ko neex daanu ko rek wax lu ko neex daga daan sonju bés nañ jógee ci guerre am ay jaam ñu jàpp fekkoon Fatima radiyallahu anha loxo yi dafa xaroon ndax liggéey bu metti bi mu doon nekkee kooku kilifa jigéenu aljana yi moom la loxo mel noonu fii ci duniya allahu akbar mu dal di dem si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na ko jox kenn ku ko jàppale ci kër gi ku ko jàppale ci liggéey bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kaay ma jox la lu gën loolu ne ko dangay def fanweer ak ñett subhanallah fanweer ak ñett alhamdulillah fanweer ak ñeent allahu akbar 33 33 34 balaa ngaa tëdd mooy li gën ci yow. loolu la yonent bi dimbalee doomam sallallahu alayhi wa sallam te Fatima radiyallahu taala anha meru ci newul man maay doomu yonent bi wala fëgg dënnam wala man waruma sonn ci ko bàyyi ji la yor sallallahu alayhi wa sallam. bi Allah subhanahu wa taala daal di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na dànkaafu ay mbokkam ak ay xaritam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn daal ne yéen waa Quraysh jaamu leen yàlla mënuluma leen dara ci yàlla daal di tourné. waa Abu Muttalib ak waa Banu Hashim daal ne foofu mënuluma leen fa dara te yàlla namu ko daal leen ne lii mooy dëgg te lii la ma yàlla wax bàyyi leen xel ci yàlla daal di tourné ci doom ji sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa Fatima bint Mouhammad gëmal yàlla jaamul yàlla bëggal yàlla ndax mënuluma la dara sa digganteeg yàlla allahu akbar. intercession am na de waaye yàlla lay neex moo tax ñi jël seen àdduna ak seen allaxira teg ko ci loxo nit wallahi fay nañ lu cher jëndee nañ ko lu wóoradi yal nañu yàlla yërëm te teg ñu ci yoon bi jub. bi mu feebaree feebaram ba sallallahu alayhi wa sallam Fatima radiyallahu anha daal di ñëw gis ko ci melokaan boobu mu daal di jooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy woo daal di koy di dara mu daal di jooy mu woowaat ko diiwaat ko leneen mu daal di reetaan Aïcha radiyallahu anha daal di koy ne lan la dee lan la wax mu ne du ko wax après mu wax ko mu ne ko bi ma njëkkee di daf maa ne sama feebar bii daf may yóbbu looloo tax ma jooy mu newaat ma waaye bu ma demee yow yaa may njëkk a topp looloo tax ma reetaan allahu akbar jigéen jooju dee moo ko reetaan loo fii kan rek la fi dee di reetaan loo ñooñu defuñu àdduna kër. bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génnee àdduna teguñu ci ñeent ba juróom benn weer feebar daal di tëddal Fatima radiyallahu taala anha benn bés mu daal di tëdd noonu di xool asamaan si di reetaan di xool aljanay di reetaan mu daal di woo Asma bint Abi Umays mooy jabaru Seydina Abubakar yal na yàlla kontaan ci ñoom mu daal di koy ne ndaxte Asma moo koy sang su génnee àdduna mu daal ne Asma su ma génnee àdduna su may defa sama janaasa def ko guddi ni ko def guddi bu ko defee nit yi duñu gis ni ma bindoo duñu gis sama yaram subhanallah kan moo gën a yiw kii kan moo gën a yiw Fatima mu ne suñ may suul nañ ma suul ci guddi bi ndax ñu bañ a gis ni ma bindoo ñu bañ a gis samay forme sama yaram noonu lañ ko defaralee mu daal di nam nag daal di jëli position am ci àjjana ren ba mu doon. mbokk yi jàngat bi ñuy am ci histoire Fatima muy kuy sa baay
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku kan moo ko gën a mérito bañ a am coono àdduna moom dundam dafa waroon neex moom du furoon dund si luxe du am benn coono àdduna waaye gis ngeen jaar-jaaram demeewul noonu ndax dafa xam ni nguuru àdduna du nguur kooku nguuram ci àjjana la nekk moo ñuy jiite ñun jigéen ñi bu ñu ko yàlla mayee allahumma amiin ndaxte wal axiratu xayrun wa abqa boobu mooy bu baax bi boobu mooy bi yàgg bi baax bi nga xamante ne moo am solo ñuy ñaan yàlla boole ñoog ñoom ci àjjana yi gën a kawe jannatul firdaws allahumma amiin jazakumullah xeeran boo seetaanee vidéo bi ba pare partager ko ak say xarit ak say àndi jàmm ndax ñu mën ci jariñu jaay ngeen jëf mbokk yi lii lañ leen indiloon tey ci man la kan di leen jox dig daje si beneen vidéo nekk leen ci jàmm asalaamaaleykum